salaamaaleykum Adama ñu ngi lay. maa ngi leen di fay. da nga ñëw ci procès bi wala nu mu demee gis nañ nga bandaas fu ne lan moo xew. waaw dama ñëwoon tant que patriote ndax mel na ne tey ay patriote ñoom ñoo xewle beneen bi ci topp mooy tamit dama ñëwoon pour soutenir ki nga xamante ne mooy Assoura ndax man képp ku ma xam-xam ne dereti patriote mooy yëngu ci man. du ma nangu nag wala comme ça ñu néewal doole sama mbokku patriote li ma doon xeex ci nguuru Macky Sall moom laay continuer di ko xeex ba léegi ma jàpp ne nag suñu woowee sama mbokku patriote dama war a jóg ma ñëw ma soutenir ko comme ni ma defee ay vidéo pour jàppale ko du Assoura lay défendre waaye damay défendre patriote gi nga xamante ne moom la yàgg doon ma xam li mu dund ci kaso bi ndax ci ñu ko daan wisit ci Rebeuss ci laa bokk ñi ko daan jàppale ci kaso bi ci laa bokk kon tey ak lu mu mën di def bu ma rafetlewul saaga yi ndax saaga du yoon waaye est-ce que tamit ndax xool nañ lan la ko Macky Sall teg wala lan mooy naqaru xolam ba tax loolu am bi may jug nag di ñëw ci yoon bi ci la ma nattu bi dalee waaye taxul ma dellu ginnaaw taxul ma arrière su ma neexoon tam mën naa dem ci hôpital ma pare ma dem ñibbi. nattu bi lan la dañ laa agressé wala accident la. non dama def soog ci yoon bi comme ça benn jakarta bu ma jëloon ci yoonu Malika bi foofu la jakarta bi am benn oto bu doon génn mu daje ak moom après ma am ci ay gaañu waaye dama jàpp ne su ma ñibbee dama naan est-ce que bu ma nit ñi gisul ndax man gor laa ma jàpp nag li ma doon xeex ay at man loolu laay continuer di ko xeex man du ma nangu ñu jaay kenn doole te Assoura dafa mel ne dañ ko bëgg a def nagu sarax pour sacrifier ko su fekkee ne dañuy wax ne Macky Sall dañ ko saaga ba tax tey lii am kon damay d'accord tamit ñu jëli ji mbooloom koo xam ne doon na fi taxaw di saaga Macky Sall waaye di saaga ki nga xam ne mooy premier ministre Ousmane Sonko ndax depuis 2021 ba léegi Ousmane Sonko ñu ngi koy teg coono di teg famem coono pourtant bu yàggul ay nit a ngi taxaw di ko saaga kon li may d'accord mooy nañu jëli ji bu ñu teewee Assoura nañu jëli ji ñi nga xam ne tam doon nañ saaga Ousmane Sonko ñu indi leen ci territoire bi tamit yoon def liggéeyam man loolu laa gëm waaye gëw ma tam kumba am ndey ak kumba amul ndey beneen bi ci topp tamit jubal jubbanti bi ñuy testé ci patriote yi man gëw ma loolu man li ma gëm mooy bu fekkee ne dañu ne dañuy protéger Macky Sall pourtant Macky Sall daa nekkoon ci réew mi rey suñuy doom génne biir sa jënde koo ay armes ay nit taxaw di ñu fetal guddi ak bëccëg man mi ci ñu tiré woon ci buntu assemblée ci laa bokk taxul ma bàyyi pourquoi léegi nag bu ñu autosaisir du ñu autosaisir ci ñooñu nga xamante ne tey arme yooyu xamuñu woon fan la jóge est-ce que li ñuy teg jamono ji patriote bi duy dem ba jur li nga xamante ne moo di frustration. non jur na ko ba pare ndax dama naan man suñu teewee Assoura man dootuma sacrifier sama bopp man dama am doom dama am yaay dama am famille pourtant man sama yaay daf ma daan tere ma ne ci réseau yi ndax man sama famille maa ngi ne ci réseau yi pourtant sama yaay daf ma daan tere ma lànk ngir bëgg gu ma bëgg Ousmane Sonko kon su ma demee man ba Adama gisatuma ku ma protéger man damay gëm ne nit ki nag boo koy bëgg na moom it na la bëggalee dara kon dafay am lu muy yàq lu bëri loo xam ne ñoom leader yi Pastef duñ ko xamagun ci kanam la ñu koy xam bu ñu teewee Assoura ndax bu boobaa nag internet bi Pastef na xam ne lu mu am internet bi moo ko may fu egsee fii tamit xale yi ñuy xeeb tey naan booy yi ñoo xeex booy yi ñoo wàcc ci terrain bi booy yi ñoo ko affronté ba mu egsi fii kon nañ leen bàyyi xel xam ne nit ñu matuñu kaso dafa am méttiwaay bu ci nekk boo xam ne Assoura bi mu newee ci kaso bi ku ko fi fekkul mënoo xam Assoura bi muy dugg ci kaso bi dara jotu ko woon Assoura bi génn ci kaso bi nañu xalaat Assoura boobu lan lay yëg pourtant am na ay booy yu ñu jàppoon yoo xam ne bu ñu génnee nekkatuñu góor dundatuñu ko xoolal yow nga dund sa yaay jur la fa mu la war a juree nga mat nga nekk góor nga xëy ba benn instant ñu xañ la sa ngóora mu wóor na la yow dootoo am doom ci àdduna mu wóor na la yow jabar dootoo ko am te yaa ngi gis jigéen est-ce que loolu yéen na ci est-ce que kooku bu taxawee saaga mënuñu ko baal saaga boobu xam ne li muy dund waaye lan lañu war a lijjanti muy ki ko teg loolu dañ ko war a lijjanti kon man jàpp naa ne bu yoon di def liggéeyam am na lu ñu war a def liggéey muy ñi sàccoon alali réew mi ñu fi dugaloon ay armes ñi fi jëloon ay nervi jàpp naa ne ñooñu la ñu war a dem jëli waaye duñu ko tànte ci patriote yi ma jàpp ne nag ñi fi nekkoon ba tey ñoo fi jógeegul man loolu laa foog ndax bu ñu fi jógee woon li ñu bëgg a def nii duñ ko teg Assoura am na lu manqué ci moom ñun ñi ànd ak moom ñun xam nañ ko ñun xam nañ lu manqué ci Assoura man de xam naa ko man Adama kon du ma nangu man kenn sacrifice Assoura kon lépp lu ma mën ci sama doole dinaa ko def moo waral tey jii li may dund nii ci mettit man xam naa ko waaye damay jàpp ne man su ma tëddee sama kër man dama bokk ci ñuy sacrifier Assoura te man nekkuma patriote buy sacrifier benn patriote te patriote bu ma gis ñu bëgg koo jaay doole man Adama Diop man dinaa jóg ci sama doole ak ci sama làmmiñ ak sama plateforme bi ma am ma jóg défendre la ba àdduna yëpp défendre la kon maa ngi envoyé message bii muy président Bassirou Diomaye Faye ak suñu premier ministre Ousmane Sonko muy ab lobby moo jóg pour bëgg la yàqal sa njaboot
ab lobby moo jug pour bëgg a tasaare sa njaboot te gëm naa ne lii ñu bëgg a teg Asura ak Kairé bu jàllee man Adama Diouf kenn dootuma gis ci internet. est-ce que tamit nekkul jaarale ci yoon ndaxte gis nañ ki nga xamante ne waaye boobu noonu dëkkoon Touba di saaga ñu teg ko ci yoon ñu gis tamit le cas de Abdou Nguer bu ñu demee bay wax ne Azura Fallou saaga na ñu bàyyi ko ci biti loolu tamit. waaye saaga yi nekkul lu bees ñun live bi doon nañ ko siifur saaga yu yàgg la moo tax ma ne kon nañu jëli ji ñëpp andi leen man loolu laa gëm bu doon Azura daa saaga démb wala mu saaga barki démb man du ma rafetlu ay saaga waaye Azura saaga yi lu yàgg la kon est-ce que tamit lañ ko def ba tax ñu saaga ko nañ ko wax muy Azura da doon live benn nit a yéeg saaga leaderam mu fayu ci moom fayuwaale ci leaderu kooku ndax nag waa APR dañuy wax tout le temps bu waa Pastef leen rek nga leen mën a yëngale muy nga laal Ousmane Sonko boo laalee seen yaay lijjanti wun boo laalee seen baay lijjanti wun waaye boo laalee Ousmane Sonko ñun dañuy jug kon loolu gor mënu koo passé pourtant ñun suñu yaay yi dañu bëgg suñu baay yi dañu bëgg pourquoi man ñu mën a man chaque jour ba semaine bii may wax ak yéen ñi ngi ma taf ci internet bi waa APR di saaga sama ndey pourtant dama ko mën a muñ pourquoi ñu saaga yaayu Ousmane Sonko man ma mën a jël sama yaay tayle ko teg ko ci kanamu ñoo ñëpp baaraas ko ñu jël sama yaay di ko saaga pourtant yaayu Ousmane Sonko ak sama yaay laa yemale ndax man yaay bu baax laa am ay bëgg-bëgg laa bëggee woon Ousmane Sonko ay principe laa ko toppee ak bëgg gu mu bëgg réew mi waaye mun musuma nangu ci àdduna nit saaga sama yaay kon am na lu tax loolu am kon loolu tamit nañ koy bàyyi xel may wax ne leader yi Pastef bu ñu seetaan lii néewuma nag ñu bañ a jaarale Asura ci yoon waaye damu ne nañu jëli ji ñëpp ñi yàgg saaga ci semaine bii nii Ousmane Sonko nañ leen jëli andi leen bu ñu jàpp ne Abdou Nguer dañ ko téye rek ñu bëgg a jël Asura sacrifié ko Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi lan la wax fii Ousmane Sonko daf ko traité góor jigéen daf ko saaga anamu tey mi ngi ci liggéeyam di liggéey Asura bu doon benn fan am na lu mu apporté lii di Pastef te am na ay sacrifice yu mu jël ngir Pastef muy nemmeeku tour bi muy métti di difficile Asura buñ ko daan gis ci kaw président Ousmane Sonko jamono jooju booba yombul nit nekk ci président ginnaaw président Ousmane Sonko kon maa ngi ñaan ne Asura buñ ko jéem a sacrifier te lii ñuy tànte bu jàllee dinañ gis beneen xar kanam ci patriote boo xam ne ñoom tegoon nañ ñun liñ doon xeex ci Macky Sall moo fi nekk ba tey man Adama du ma nangu kenn ku sacrifier benn patriote loolu moom maa koy confirmer. mais est-ce que na nga jàpp ne président Ousmane Sonko actuellement fa mu nekk na est-ce que na nga jàpp ne xolam neex na actuellement. non Ousmane Sonko xolam mën na naqari waaye mënu ko génne wax man damay jàpp ne du Ousmane Sonko kese ñi jàppale ñi ne ci ginnaaw Ousmane Sonko muy ministre yi ak député yi ak ñeneen ñi ak DC yi nañu jàppale Ousmane Sonko mënul lépp. Ousmane Sonko mënul lépp kon ñoom it nañ leen jàppale ci booy yi tey di cadré booy yi wut fuñ leen teg ak yeneen pour jàppale leen ndax Ousmane Sonko mënul ne tey kaay jàppaleel ma kii kaay def lii mënu ko moom li mu man mooy andi projet nekkoon ci kanam Ousmane Sonko moom lañ doon teg lu metti li moom lañ doon saaga moom lañ doon def li nga xamante ne lépp lu ñuy teg rek Ousmane Sonko lañ ko doon teg kon tey bu Ousmane Sonko rayantee jaayante ba soowee projet bi est-ce que ñi ànd ak moom tamit du ñu gën a bëgg Ousmane Sonko projet bi waaye man damay jàpp ne Ousmane Sonko kese mooy projet bi kon bu Ousmane Sonko jeexee man dama naan projet Pastef jeex na kon mënuma gëm loolu nag fi ñu jaar dafa métti de dafa yàgg ñun ñi ñëpp dañu am lu bari luñ ci sacrifié boo ko waxee ne dañ naan la ana ñi dee dëgg la dee nañ ba pare dañ leen di ñaanal suñu borom yërëm leen waaye nañu fàttaliku ñi fi des tey ña dee bu fekkoon ne dañoo dee ñun ñu lase procès bi du egsi fii waaye ñun dañoo jaayante xeex muy góor ay jigéen pourtant man am naa avenir jigéen laa su ma neexoon mën naa bañ a topp yi yëpp ndax xam nga lu tax muy dem naa man Touba laa dëkk dem naa ba am njëg su ma demee ba Antoine Diome mën a ñëw proposé ma ay millions tegal ma oto su ma neexoon ma dem jëli ko dama xool deret ji daw ci sama yaram mooy lan muy réew mi laa war a bëgg man su sama avenir jàllee ma dem defar sama avenir u doom ak sama avenir u sët yi di waaj a ñëw moo taxoon ma volontaire bàyyi lépp pour ñëw pourtant élection yi jàll Amadou Ba woo na ma ñu teg ak man pour naa leen yàqal élection yi ci biir Touba pour bu ma démissionné Pastef bu ma def dara maanaam biir bureau de vote yi naa leen ko yàqal rek pour yàqal pour Ousmane Sonko du gagné Touba pourtant loolu lépp dama ko tege ne xooluma xaalis kon tey su ma ñëwee ba tey ma doon am lu ma doon xeex pour jubal jubbanti réew mi sensé ñu dem ba tey jii ñun waa Pastef ñu ñuy teg fii di ñu toroxal di ñu mettital man gisatuma sama bopp bu dee dëgg rek laay wax te bu ñu teewee Asura man Adama Diop damay démissionné biir Pastef loolu man maa ko wax. merci benn question rek bu baal ñu dañu lay masawu ci avant tout ndax boo xoolee am ngay gaañu yoo xamante ni bi nga doon ñëw fii la la daal dañu lay masawu bu baax mais pour ñi nga xamante ni ñenn ci Sénégal dañ ne plus jamais ça ndax su ma jugalee ñeeneen ñëw c'est la deuxième fois muy jéem a jëf yu mel nii tey bu fekkoon nga benn message boobu nga koy wax Sénégalais yi ci lii lan nga leen di wax. man kenn gisuma may saaga ndax maa ngi sama xel ñi newoon ci kaso bi Macky Sall daa am lu mu leen teg Asura ndax xam ngeen yéen lan ban Asura la bi muy dugg ci kaso bi ak bi muy génn ndax xam ngeen Asura boobu noonu Asura bu demee bay saaga ku bokk Pastef kon war ngeen a xam du Asura bi mu génn ci kaso bi mën la njëkk a laayu fal pourtant jàppee wu ma ko ndax xam naa Asura bi muy dugg ci kaso bi ak Asura bi ñu joxaat
duñu benn kon nañu xam ne nit ñi dañu am lu leen naqari ci seen biir xol te mënuñu koo wax tey damay joxe benn patriote boo xam ne yéen a ngi koy gis bëgguma tudd turam tout le temps mi ngi ci internet bi ne moom ñàkk na ay waay yàlla kooku est-ce que xam ngeen lan lay yëg kooku bu toogee dafay énervé day am loo xam ne day métti ci xolam ndax danaan li mu ñàkk ci àddunaam mënu ko jotaat ndax xam ngeen Asoura li dal kooku ndax dal na Asoura te Asoura mënu koo wax ndax kii maanaam taxaw na fidèle mën na taxaw wax li mu lu ko dal ndax est-ce que Asoura mën na taxaw wax lu ko dal ndax moom mën na ko nëbbu pour lan rek pour am lu muy benn image boo xam ne bëggul nit ñi xamee ko waaye teewul mën na am lu ko naqari ci biir xolam ndax dégg ngeen Kairé wax ko day tëdd ba guddi mu jug di màtt boppam di saaga nit ñi kon am na lu ko naqari kon li ñu waroon waa Pastef bi boo yi génnee dañ leen a waroon a dajale yóbbu leen faji leen naam néewuma fajuñu leen de waaye ñu gën leen a jege gën a waxtaan ak ñoom seen xel yi gën a dellu si kaso dafa metti neexul te Macky Sall li mu leen def ci kaso bi dafa metti bu fekkee ne procureur dafay autosaisine na dem jëli ñi nga xamante ne ñi ngi sàcc alali réew mi ñi ngi daw génn dëkk bi ñun ñooñu la ñu soxla waaye soxlawuñu ñu jël di leen jàpp par benn bu ñu jàppee benn Asoura dinañ jàpp téeméeri patriote moom maa ngi leen koy confirmer voilà tey merci beaucoup Lalla jërëjëf maa lay nuyu bu baax maa ngi nuyu presse bi yëpp ñu ma fi fekk maa ngi nuyu aussi sama mbokku patriote yi nga xamante ne nii ñoom ñu ngi fi di nuyu aussi képp koo xamante ne nii jaar nga fi pour apporter ce soutien à notre frère Azoura ak ñi mënul ñëw ñëpp ak ñi nga xam ne fu ñu nekk aussi ñi ngi partagé ak ñun li nga xam ne moo dal ci suñu frère bi di Azoura donc suñu teewaay nag comme ni mu waree Diop Taïf mii di sama frère waree ko Lamine Daaro waree ko ñoom Mame Thierno noonu la waree ci man aussi ci cadre boobu laa ñëwee dama ñëw en tant que patriote en tant que frère de combat Azou sama doomu ndey la nit ku baax la léegi nag gis nañ ne am na lu dal ci kawam ñu xam que ni am na ñu dem fouiller lu weesu jël ay kàddu yoo xam ne ci contexte la ko waxee woon ci jamono indiwaatu ko am ñu dem fouiller ko indi ko ku nekk si ñun ci contexte bu nekkoon boo moytuwul bu ñu demee fouiller dañ la génne loo xam ne tey mën na laa jàpp kon parce que ci contexte bi ñu nekkoon ku ne benn jamono wax nga même ñi nga xam ne defuñu leen dara sax mer nañ ba wax waxuma laa nag ñoo xamante si dañoo amoon wér-gi-yaram ànd ak seen xel ñu jàpp leen ci ay tooñ tëj leen ci kaso bi Diop Taïf mii ñoo nekk ndawoon kaso dafa am loo xamante si nii nag peut-être ñun xëy na circonstance sax mooy tax ñu àgg si mais bëgguñu un peu blesser la dignité de Azoura ba tax na am na kàddu yoo xam ne mënuñu koo wax ñun ñi bokkoon ak moom kaso ñi nekkoon ci kaso bi doon gis Azoura gisoo ci kenn ku génn critiqué ko parce que ñëpp comprendre lañ loo xam mënuñu ko wax ci ay caméra ku bëgg ku neex nga gëm loo xam nga gëm loo bëgg sa problème la ñun ñu ngi woon foofu gis nañ Azoura ñun ñi doon wokkante bu dee ñëw ñun ñu ko doon gis ak beeke ñun ñu ko doon gis ci yaram bi yëpp di neew yi ñu koy jox ay doom muy nelaw 24 heures sur 24 ñun xam nañ y a quelque chose te bi mu génnee quelques mois mën nañu wax ni période boobu la vidéo boobu ci contexte boobu la ko defee bi muy doog a génn seetaan nañu ñëpp vidéo bu mu def ba tàppe ci table bi ñëpp naan kii wératul kon naa fekk rek moo fi am ak soxor te Azou victime la su ngeen déggee nag man leen sur les faits mën nañu wax que ni c'est condamnable sur les faits parce que amul kenn kuy valider saaga mu nekk saaga daaw ak saaga bërki démb donc sur les faits mën nañu wax mais lu nekk da nga ko yóbbu si contexte am fan la nekkoon yan jamono la ko def ay année ay weer si ginnaaw ku doon doog a génn ñëpp di wokkante say xarit et mën naa leen wax que ni man mi bokkoon ak Azoura ci kaso bi dama ko daan romb ci couloir kaso bi téye loxoom yërmande tax mënuma dem dama daan bàyyi samay visite ak samay appel téléphone téye ci loxo Azoura xam naa li may wax de doxuma ci naafeq doxuma ci parparloo ku bëgg nga gëm lu la neex sa problème la mais mën nañ comprendre ñenn ñoo xamante si ni yenn kàddu yi def leen di heurter bu ko defee rek ñu daal di condamner mën nañ leen comprendre parce que am ñoo xam ne bëgguñu yenn kàddu yi mais am na ci ñoo xam ne dañuy xabaabal mën ne Azoura daa yeewu rek déglu premier ministre mu wax ba àggal déglu président mu wax ba àggal mu ne sama yoon nekk si damay dem defi bu doon loolu la du ngeen fi gis nii ñëpp wala buñ dee ñëw dañuy rus mais la moo tax nit ñi soxoree jël affaire bi yóbbu ko ci contexte bi lu tax ñu koy bañ
ñëpp xam nañ que ni c'est des mois derrière et il venait de sortir de prison traumatisé à vie bakkanam ñun ñëpp foogoon nañu du génn kaso ñun ñëpp foogoon nañu Azoura néew lay génne kaso kum neex nga gëm kum neex yaa xam. alors suñ la déggee di doog dafa mel ni da ngay dëggal li nga xamante ne moom mooy thèse bi maître Tall doon avancé tout à l'heure ci wàllu kii bi dossier médical bi nga xam ne déposé na ko à l'endroit du juge. dafa am loo xamante si nii boo si xuusee day mel ne da ngay victimiser wu mais boo complexé aussi da nga koy daw c'est un fait boo déggee man la dignité Azoura tax na ba am na yoo xam ne bëgguñ ci àgg ñun ñi bokkoon ak moom kaso 24 heures sur 24 boo déggee man la veiller à sa dignité veiller aussi au secret médical tax na ba am na yoo xam ne ñun duñ ci avancer lu jëm ci wàllu wér-gu-yaramam que ça soit mu nekk physique que ça soit mu nekk mental ñun duñu ay complexé gars yi nekkoon xeexal drapeau bi amu ci kenn koo xamante si nii boo nekkee ci problème man dama ñëw enfoncé la kii nii Diop mi bi mu amee bi ñuy wax mais temps ay wax yu jur ay polémique moom def na benn vidéo am ñu bëri critiqué ko da doon toog di wax que ni tey ma dee xam naa ni dof bi dina ma woo est-ce que du ma ko bloqué parce que xam na que ni su ma ko woowee ci suuf xam na li ma koy wax mais musuma ko dem ci kaw moo wax ko wax boo xam ne daf koy enfoncé parce que kenn si ñun matul ku nekk si ñun kuy wax bëgg Sénégal moo taxoon ngay wax résistance moo taxoon ngay wax xeex démocratie moo taxoon ngay wax ci biir wax yi tarxiis nga képp ku génn di wax daf ci am ñoo xam ne dañuy tolérer yenn patriotes yi surtout ñu génn si live yooyu dañ leen doon tolérer benn jamono parce que dañoo amoon njariñ ci combat bi mais mosuñu leen bëgg dañ leen doon tolérer léegi bi ñu demee ma xamante si nii combat bi gagné na mënatuñ leen gis mais nag ku fokk ni loolu lépp c'est un acquis ba na ngeen ñii soxlaatuma leen nañ wuti liggéey dañoo soof yaa ngi nax sa bopp tey dañ leen gën a soxla te li ñuy def lépp patrie bi moo tax ñu koy def ce n'est pas un acquis buñ fokk ni àgg nañ ci nguur c'est fini on a plus besoin des gens qui étaient là parce que li ñu doon def ci TikTok bi moo tax tey projet bi dem palais am na njuumte am na si biir dañu war a xam ne njuumte am na ñuy wootante si biir comme ni may def ak Diop mais ce n'est pas suñu ay mbokk patriote ñooy dem ku ne di def ay poste yoo xam ne mën la say ennemi nga ñuy wax xam nga kan mooy ennemi bi xam ngeen kan mooy ennemi bi mooy tapet bi daw dem Maroc koo koy ennemi bi te nee na doomam bul wuji justice on parle de milliards ñi doon ñaan ñoom Azoura dee ci kaso bi tey ñoo taxaw naan sama yaram baa ngi daw damaa dégg saaga ñoo doon jàppale sàcc yi ñi sàcc suñu milliards yi ñi ñu doon wax la loi respecter la justice tey ñoom la ñu woo seen doom ñu ne ko bul dem ñun du ngeen ñu def ay naafeq ku mu neex nga dox si naafeq mais ñun duñu naafeq kenn mën nañu nag juum kaddu bu juumee comme Azou moo xam comme li ma wax vidéo bi mën na def 8 mois mën na def 1 an mais kaddu yi mu génnee kaddu yooyu kenn mënu ko rafetlu kenn mënu ko défendre parce que saaga man mën naa wax ba saaga mais du tax aussi man d'accord ni saaga baax na mënul baax ci àdduna donc kenn mënu ko défendre mais lu nekk nañ ko yóbbu ci contexte am Azoura góor yàlla tëgi lañ jàpp dugal ko ci kaso bi muy génn pratiquement néew moo génn kon kooku il a besoin d'un suivi te loolu temps lay jël ku amul patience boobu sa problème la Azou a besoin d'être suivi a besoin d'être accompagné waxewuñ ko parparloo bu fekkoon man la kaso yi bu fekkoon man la ak ma ànd ak sama lucidité dara daluma dama naan tëj leen ma ci kaso yi bu doon kii la dama naan tëj leen ko mais képp koo xam ne nee nga tu es insensible au cas Azoura naa fekk nga nous on a vu Azoura frôler la mort en prison ñu ne ko façon feebar bu nekk bu jugee ci bii dem ci bii bu jugee ci bii dem ci bii amoon dafa problème mu ba ñu kaw yi ban ni ko dañ la war a opérer mu ne ñu ne ko wóorul am na ay chance de ne pas s'en sortir Azou da ngeen di daje ci kaw mu téye la di wax di lox rangooñ yi génn yaram bi di neewi ñun ñëpp ñi nekkoon kaso mën nañ ko seede ci Azou di piqué ay crise ñun ñëpp ñuy wokkante kon ku ne dina taxaw tey jël Azou yóbbu ko abattoir ba mu des ñun ñu bokk na moom kaso on sait ce qui se passe derrière ku bëgg a gëm nga gëm ku bëggul yaa xam mais dama ni man complexe wu ma benn kuluna benn naafeq raykatu nit yi yéen a tey jii xam nga leen def yéen a ngi rang parquet financier benn par benn seen kilifa yi ña ngeen doon tagg ña ngeen doon wax ni ñooy ñu baax ña ngeen doon wax ñooy kilifa yi ña ngeen doon wax ñooy homme d'état yi tey ñu ngi rang ñoom ñëpp parquet financier bu dul xaalis si Covid mu nekk milliards yi ngeen sàcc ndax ay rapport moo leen kepp vous devez donner des leçons à personne bu dee saaga kasale yéen yéen a jël saakari dugal leen palais ne leen seen liggéey rafet la ñu ngi koy rafetlu muy Californie muy kaneen ak kaneen ñun mu ngi leen ñu def ay naafeq on n'est pas des complexés njuumte nag mën na am Azou 8 mois si ginnaaw amaana bi muy wax ci xaal bi mu nekkoon ba wax moo tax kàddoom yi xawoon ñagas kàddu yooyu kenn mënu ko rafetlu mais képp ku ne man affaire bi dama koy génnee ci contexte am na ñoo xam ne dañoo complexé ñenn ci patron dañoo complexé dañoo bëgg a wane que ni ay nitu dëgg la force non déglu ma bu fekkee que ni dañuy wax force reste là loolu tout le monde en est conscient bala nga ko doon xam
ñu jàpp fii benn autorité ci wàllu corruption ci wàllu affaire nga doog a xam kan mooy patriote yi ay jàmbaar lañu xeex nañ bay bëgg a dee tey lañ gën a mën a xeex te ñii ngeen di gis nii ñuy wax di def ay live parfois seen làmmiñ tarxis mais njariñ bu mag a mag lañ am bu dul woon ñooma manipulation bi fi presse bi doon def dina tax projet bi du àgg palais te tey jii bi projet bi àggee palais tey lañ gën a yeew seen ndigg ñu bëri si ñoom am nañ liggéey muy ñoom Mame Thierno ñoom yëpp dañuy liggéey mais dañ koy boolee continuer seen combat parce que xam nañ ni cër boobu la leen yàlla may ñu continuer di ko def di jàllale lépp lu nguur gi di def ñu koy jàllale lépp seen temps bi yëpp ñu ngi koy passé ci fexe ba le projet mën a àgg fa mu jëm kon ñoom c'est pas parce que am na ñenn si ñoom parfois ñu juum parfois ñu ëppal rek ñun les patriotes ñu wëlbatiku contre ñoom di leen juger di wax ak ñoom avec mépris ñi ñooy yàq combat bi waaye ñii dañuy saltel président Ousmane Sonko ñun bëgguñu dara loo xamante si ni mën na entacher image am président Ousmane Sonko ba tax na même suñu comprendre la situation wala ñu comprendre l'état mental de Azoura am na ci yoo xam même ñun daf ñuy déranger parce que ñun bëgguñu parce que xam nañ ni noonu yi comme bu dee ci liggéey la bu dee ci njub la bu dee ci patriotisme la Ousmane Sonko amuñu fenn fu ñu ko jaar ci sama genre yi kese lañ ko bëgg a jaar pour am fu ñu ko jamee donc dañuy gën a xoolaat suñu taxawaay ñun ñi nga xam ne dañuy def live ak dañuy yor micro yi di wax lépp lu ñu waxoon ba projet bi dem palais mën nañoo wax ba Sénégalais yi jëpp ñu aussi c'est une responsabilité de prendre la parole ñun aussi pour ñu noppal le président Ousmane Sonko pour ñu noppal le président Bassirou Diomaye Faye pour ñu noppal aussi ñiy liggéey ci projet bi yëpp ku nekk ci ñun lii nañu servir de leçon il y a des gens yoo xamante si ñu ngi xaar ñu tarxis ba ñu diaboliser ñu mais aussi mbëggeel bu ñu bëgg Ousmane Sonko nañ ko jaarale aussi ci revoir aussi lépp loo xam si ni kaddu la buñ mën a porox ndoolu parce que ñoom porox ndoolu rek la ñuy wër amuñu temps wax ak sàcc yi ñi jël seen milliards yi amuñu temps wax ak ñoom xam nga lay def ñi ngi gerte di xaar fan lañ mën a jaar le président Ousmane Sonko Azoura intéressé wu leen saaga yi intéressé wu leen parce que boo seetloo ci tuuti bu ñuy doon gis ay xale yu ndaw ay Abdou Nguer ak ay keneen luñ mënta wax Ousmane le premier ministre Ousmane Sonko ça ne les dérangeait pas ñi nga dégg tey ñu ne dañuy indigné wu parce que y a eu des insultes dañu doon saaga le premier ministre Ousmane Sonko di ko wax lu ne ci dëkk bi ça ne les indignait pas ça ne les faisait rien du tout ce sont ces mêmes personnes tey ñoom ñoo ñëw ne dañuy ñaawlu parce que am na benn saaga bu ñu defoon il y a 8 mois ce sont des hypocrites et ñun complexé wuñ leen léegi nag ñaax bi may ñaax sama bopp di ko ñaax sama mbokk ñëpp ñuy jël micro ak di taxaw dafa sensible projet bi bu àggee palais yéen a ko fa yóbbu mais bu fa desee yéen a ko fi mën a desal bu fa dee génnaat yéen a ko fi parce que am na nu ñuy comporté woo ci sunu wax ci sunu arrogance ci sunu ñàkk a teggin Sénégal yi dañuy jéppi côté biñ mën a xeexale Ousmane Sonko mooy ñu xool ñun sunu kaddu gën a sàmm sunu kaddu gën a xam que ni c'est très sensible de prendre la parole loolu dama koy wax sama bopp di ko wax képp koo xamante si ni yaa ngi laay pour combat bi bu leen ko mës a bàyyi parce que li ngeen def c'est super important na ngeen jege les directeurs na ngeen jege les ministres na ngeen wane le travail du président na ngeen wane le travail du premier ministre et du gouvernement parce que loolu moo doon combat bi moo doon ci mbedd bi lañ ko jëlee yóbbu ko palais léegi palais bi mu nekk ñun ñoo koy jàpp di ko wan Sénégalais lépp lu ñu def la positif bu leen gars yi songee ñu def bouclier comme nañ ko daan defee loolu nag moo doon samay kaddu ñooñu ñëpp ngeen baal ma ñu si ëpp ay naafeq lañu ñu si ëpp ay daw làqu lañu ñu si ëpp yëpp ay mer ngemb lañu ñun complexé wuñ leen dama ni le cas Azoura ñun xam nañu bu dee kon beneen cas la les patriotes seront vraiment ku mal ne man de danaa nekk mal à l'aise mais dama nekk ci contexte bi laa nekk man contexte bi mooy kan mooy Azoura bu ne Azoura y a quoi y a quelque chose derrière mu neex la mu naqaree la y a une histoire derrière y a un vécu qui est derrière su nekkee nag yow sa soxor sa naafeq wala sa complexe da nga ni cette histoire qui est derrière man dama koy omettre damay wax rek comme quelqu'un de très lucide bu àndoon ak xelam xëy déglu le président Diomaye mu tere saaga déglu le premier ministre mu ne zéro tolérance ma ne damay dem saaga bu doon ko def loolu la kenn du ko mën a défendre mais on sait que du loolu mais y a beaucoup d'entre nous yoo xam ne dañuy omettre loolu dans le seul but de tirer sur Azoura, de tirer sur un frère qui a toujours été là, de porter le drapeau. Azoura, c'est un frère. Moi, je l'apprécie. Je suis là pour lui témoigner mon soutien. Et je suis là pour témoigner mon soutien à tous les patriotes. Mani Dof, Malène Toubel Den Bawa. Merci, mon frère. Merci. waaw asalaamaaleykum askanu Sénégal asalaamaaleykum les patriotes.
Ousmane Sonko di fa fanaandoo Ajoura musul naan aspirine Ajoura musul naan paracétamol Ajoura musul jàmbat comme ki ak ñam ñu antoitom ak seen clip bu wëyu bandi yooyu biñ ko jàppee ci lañ ko dóor torturé ko sibirloo ko ay ba Ajoura bi muy génn ci biir prison bi ñëpp gis nañu ay bekke la doon doxee dañu obligé yóbbu ko bitim réew pour mu mën a dox pour mu mën a am conscience tranquille kon nag lay dañu yaakaaroon ne Ajoura moomu tey ak lu mu mënta wax ak lu mu mënta def ñu mel ne téeméeri Ajoura ñu ngi toog ci biir réew mi bëgg a wax te xam nga lan moo tax ñemewu ñoo wax xam nga lan moo tax bëgguñu woon a wax parce que tey lu mu metti metti rus nañu président Ousmane Sonko rus nañu le président de la République muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndax dañ ñoo yar teg ñu ci tiraatal mustaqim yareewuñ ñu ci wax yu ñaaw yareewuñ ñu ci ay saaga kon nag tey bu ñu nee procureur dafa autosaisir waa ana ñoom Fatmata Ndiaye Fouta Tampi ana ñoom Gaynde Macky ana ñi nga xam ne ñoo doon wax tëral leen Ousmane Sonko ñu rendi leen kon tey autosaisir bi dafa war a yaatu autosaisir bi dañu war a ñooñu waruñoo fanaan tey ci seen i biiri kër ndax vidéo la boo xam ne c'est daté plus de 8 mois ou 9 mois te loolu defe naa ne ku doon baale war nga koo baale ndax Macky Sall bu ñu leen baalul woon heure bi waroon na ko fekk moom avec ses compatriotes yi mu doon àndal kilibam bi mu doon àndal pourrir nañu ci biir prison bi parce que tey waruñu woon a génn waruñu woon a taxawaalu bay am occasion ñu naan dañuy plainte ay doomu jàmbur ñàkk jom passé wul loolu ñàkk yërmande passé wul loolu kon nag tey dañ ni kaso bi nañ ko ubbiwaat on est prêt à retourner en prison on est prêt à retourner en prison dañ leen di wax nag procureur dañu am confiance ci yow ci sa yar ci sa xam-xam ci sa déterminé wu ci sa bëgg sa réew dañ ni la kumba am ndey jeex na fi ak kumba amul ndey Ajoura dañoo bëgg mu ñibbi faju ji ñu delloo ñu suñu doom bu dee dafa feebar ñu faj ko bu feebaree kaso moo ko tax a feebar Ajoura bu feebaree Macky Sall moo ko feebarloo Ajoura bu xelam demee Macky Sall la ndax ba mu fay dugg conscience la fa duggee woon jàmbaar la fa duggee woon bëgg réewam la fa duggee woon ak ñim fa àndaloon ñaata ñoo dof ci biir réew mi ndax Macky Sall ñaata ñoo dee ndax Macky Sall ñaata yaay ñoo sëngeem ndax Macky Sall kon nag tey bu ñu toogee ba ñuy dëggaat ay plainte on est déçu de notre pays mais suñu espoir dafa desaat ndax am nañu procureur boo xam ne ñu ngi koy bàyyi xel naan ko njaboot gaa ngi jàkkaarloo ak moom yaay yaa ngi jàkkaarloo ak moom papa yaa ngi jàkkaarloo ak moom kon nag tey nañu àtte dëgg nañu àtte yërmande nañu àtte ñu xam ne kii ñu jàpp tey nekkatul Ajoura mi ñu xamoon Ajoura mi nga xam ne bu ma saa génn ba jàkkaarloog président Ousmane Sonko jeunes yu bëri bëggoon nañ mel ne moom xale góor yu bëri du ñeewoon nañ ko kon nag Ajoura bu demee ba wax lii mu wax xolama metti kenn du cautionné saaga ndax ay jullit lañu mais nañu xam ne Ajoura li na ci biir xolam il faut mu génnee ko te nii la ko mën a defee man mii di ndeyam su ma ko mënoon def dama koy def ndax Macky Sall damaa sosal ñu tëj ma 1 an ne man terroriste la maa financé 4 millions pour jeunes yi nañu taal dëkk bi ku ma xool xam ne du ma taal réew ku ma xool xam ne du ma rey melentaan ku ma xool xam ne néeguma tuur dereetu askanu Sénégal ndax samay njaboot lañu ki war a tëddi kaso kenn la mooy Macky Sall te ñu ngi naan président de la République le meilleur li ñu mën a soulager 500000 soxlawuñ ko soxlawuñu récompense xam nga lu ñu soxla Macky Sall ñibbi si waat ci réew mi ñu atte ko ñi dee ñu dëjal leen ñu am cimetière de martyrs loolu mooy sedd suñu xol loolu la yaay yi bëgg loolu la papa yi bëgg jeunes yi fi taxaw loolu la ñuy réclamer monsieur le président soxlawuñu leneen mandat d'arrêt international la ñu soxla ci ñoom sàcc nañu suñu alal xiif nañu mënuñoo lekk feebar nañ mënuñoo faju sonn nañ dee nañu tàyyi nañ te Macky Sall ak njabootam ñu ngi yaataa yu mbel ba nëgër ni nekk ci seen indépendance ñun ñi nga xam ne ñun ñoo sibiroon injustice bi ba léegi ñu ngi bundu xataal ci réew mi ba léegi ñemewu ñoo wax li ñu naqari monsieur le procureur dañoo am lu ñu metti dañuy jooy ndax bu ma toogee tey ci télévision ma dégg ay mag ñu ne magi Pastef dañoo war a sensibiliser dañoo war a dalal xel yi dañoo war a yërëm xale yi ñuy critiquer Ajoura ana ñoom bi balit yi tàkk fu ñu nekkoon
ana ñoom bi bal yi di tàkk ci réew mi fu ñu nekkoon nekkuñu woon ci réew mi dañoo jëloon prétexte ne dañuy faju ji mais tey xale yi am jom xale yi am fulla xale yi bëgg seen réew xeex tey ba ñu jox réew mi ay xale yu am jom ay xale yu am fulla ay xale yoo xam ne bëgguñu dara liggéeyuñu ngir seen poos liggéeyuñu ngir seeni jabar liggéeyuñu ngir ay coro liggéeyuñu ngir jigéen ñi dañoo liggéey ngir réew mi askanu Sénégal gis seen bopp moo tax mag ñi tey ñun département de Kër Massar ñu naan Waly Diouf Bodian gàcce nga laama Waly Diouf bu ñu amoon fukk yu mel na yow jeunesse bi duñu jooy Waly Diouf Bodian gàcce nga laama Waly Diouf Bodian yow mérité nga lépp tey askanu Sénégal ñu ngi lay delloo njukkal yaay yi ñu ngi lay delloo njukkal ñi ñàkk seeni doom ñu ngi lay delloo njukkal ñi tëdd kaso ñu ngi lay delloo njukkal Waly Diouf Bodian lii du sa sens sa mérite la ñu ngi lay ñaanal yàlla ku la xaar yàlla na xaddi mag yu ñàkk fayda yiy toog ci ay plateau di la gaaruwaale suñu ñemee nañu wàcc département Kër Massar ñun département de Kër Massar dawuñu sala yaay ndeer ñun ku ñu yeb da nga ñoo fekk ñuy nelaw ba 2 heures du matin te ñun duñu nelaw ndax li tax duñu nelaw suñu doom yi ñoo tax duñu nelaw bu ñu nelawee duñu yandoor hôpital laa jóge waaye jaral nañ ma ko samay njaboot jaral nañ ma ko Pastef jaral na ma ko ndax ñun Macky Sall moo ñu miinal kaso juddu nañ fii ba am 58 ans xamuñu woon fan la kaso jigéen ñi féete Macky Sall moo ñu xamal prison Macky Sall moo ñu ñamal paquetage Macky Sall moo ñu ñamal añ benn repas Macky Sall moo ñu toroxal kon nag sañ nañoo ñaan bu ñu saagawule sañ nañoo ñaan yàlla yal na ko yàlla toroxal yal na ko yàlla toroxal nii mu ñu toroxalee nii mu ñu sonalee yal na ko yàlla sonalee noonu nii mu ñu jooyloo yal na ko yàlla jooyloo noonu Macky Sall yàlla bu mu amati mbégte ci àddinaam maa ngi leen di jaajëfal naan leen ca kaw ca kanam ba 2 heures du matin ñu ngi fii di xaar Ajoura te incha allahu rabbi monsieur le procureur ñu ngi lay waxaat encore suñu doom la ñu soxla suñu doom la ñu soxla suñu doom la ñu soxla gàcce nga lama Pastef jërëjëf les patriotes. merci beaucoup. jël si image sans votre consentement maanaam yëguluñ la ko nga tasaare ko wasaare ko ba ñëpp jot si am nga droit nga saisir la justice tey nag Azoura def na ko sàkku la boo xam ni patriote yi sàkku nañ ko ay avocat am sàkkoon nañ ko ne maître Moussa Diop procureur mënut a auto saisiru kiñ tooñ kiñ divulgué ay image am moom moo mën a plainte léegi nag Azoura def nañ lu ko war plainte na maître Moussa Diop tey suba ba léegi ñu ne Azoura su yendoo fii maître Moussa Diop dafay war a fanaan cybercriminalité def nañ li ñu war mi ngi nii vidéo bi mi ngi nii maître Moussa Diop moo ko publié gis ngeen maître Moussa Diop moo publié vidéo bi mi ngi nii gis ngeen maître Moussa Diop moo publié ko yéen a gisandoo nii yéen a gisandoo nii yaa de cela 5 jours ci la ko publié ci lañ ko capturé mook dossier plainte bi lañ boole ñaari plainte Azoura def na ko te gëm nañ ne plainte bi ça ne sera pas vaine dina aboutir parce que dañ ne jub jubal jubbanti Azoura def nañ li koy yoon may mooy plainte na maître Moussa Diop bi mu jàppante koo tooñ plainte na ko ci cybercriminalité plainte na ko aussi ci devant le procureur du tribunal grande instance de Dakar kon nag na yoon def liggéeyam maa ngi jégalu baax jërë ngeen jëf. mais on sait que du loolu. Sénégalais Azoura def na li ko droit may c'est-à-dire dafa am benn loi boo xam ne